allahu akbar allahu akbar. delluwaat nañ ci min naba'il mursalin. xam ngeen ni ñu ngi ci dund yonent yàlla Ibrahim xalilur rahman. gisoon nañ yonent yàlla Ibrahim fi mu juddoo, ay magam ak i rakkam ak ñu mel ni ñoom. gisoon nañ tàmbaleem ci woote bi mu waxee ak pàppaam ngir delloo si ko. fi mu mujjoon ak pàppaam mooy la in tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Haajara li mu tontu woon Ibrahim mooy soo bàyyiwul li ngay wax, woote bii ngay woote soo ko bawut danaa la sànni ay xeer. noppi loola kon nanga ma gàddaay ndax man gàddaay naa la. bi mu waxee loolu Ibrahim alayhi salaam léegi wéet na ci diggam ak papaam, waaye loolu mënul tax mu bàyyi woote gi. ndax ñoo xam ni jaamu ku dul yàlla la ñu itteel, di jaamu ay xërëm. Ibrahim xam na ni ut nañu yeneen yàlla yoo xamante ni du ay yàlla. Ibrahim gis ni nag ñii dañoo réer, rawatina baayam bi nga xam ni moom mooy yett yàlla yi. kon ba góor gi waxee loolu Ibrahim ne ko wahjurni maliya, borom bi ne Ibrahim def leen a dummóoyu noppi. mu ne fa lamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wahabna lahu ishaqa wa ya'qub wa kullan ja'alna nabiyya wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. borom bi ne Ibrahim ba mu dogoo dëddu way juram daal dinay indi nag lu jafe ci pas-pas, te jullit bu nekk war di ko demaale. muy woo nga nit ki def ci moom li ñuy wax iqaamatul xujja, ne ko lii du nii la, indil ko ay tegtal yu leer. su borom bañee ba féttéerlu ne la jëluma, su boobaa nag gàddaay ko day dagan. loolu moom moo tax Ibrahim bi mu waxee papaam iqaamatul xujja, indi jamiil xujaj, mboolem lay yi mu indi ko ba papaam ne ko bàyyiwuma li ma nekk, léegi sax yow Ibrahim dama bëgg yow nga sori ma. kon Ibrahim njëkkul gàddaay papaam, mais papaam moo ko njëkk a gàddaay. Ibrahim bu nekkoon ku ragal kon day taxaw, waaye Ibrahim dañ na léegi ci papaam ak ni papaam di jàng, dañ na ci dëkk bi. borom bi nag nañu yéen ummatu laa ilaha illa allah, yéen ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jógal yéen ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fexe leen ngeen jël lii ci yonent yàlla Ibrahim. mu mel ni dañ ko ne lan lañuy jël, mu ne nit ki nangoo féttéerlu ci mbon na ngeen ko dox comme ni ko Ibrahim defe woon. moo tax mu ne ci suuratul mumtahana qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima wallazina ma'a إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله
كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير borom bi nañu yéen jullit ñi am ngeen roy lu ngeen war a royee ci Ibrahim te Ibrahim royukaay bu rafet la moom ak ñamu àndaloon bëriwul de matuñu sax juróomi nit mais ñu attaqué guerre ndax bi ñu wax ak nit ñi nit ñu bañ ñoom dañoo jël yoon bi ñu gëm taxaw delluwuñ ci ginnaaw moo tax borom bi ne is qaalu li qawmihim xool leen li ñu wax seen nit ginnaaw bi ñu leen waaree nit ñi bañ dañ leen a wax ni ñun bàyyi nañ li ngeen di jaamu mbokk yi bidaa jullit waru cee dugg kenn du ko masla diine dafa am lu mu nangu ak lu mu nanguwul bokkaale kenn du ko masla bidaa kenn du ko masla yow jullit bi yow ahlu sunna bi amoo droit nga teewee bërëb bu ñuy defee bidaa mu leer na ne lii bidaa la nga bëgg a indi lay sama papa fa dëkk sama famille ñoo fa dëkk sama goro fa la nekk samay mbokk fa la ñu nekk mënumaa ñàkk a dem nangam déedéet parce que dimbale ahlu bidaa mooy dimbale nit ci màbb l'islam ak lu mënti am bu doon sax sa baay daa am kër ci diggu bërëb ba ñuy defee loola kenn forcé wu la nga dem ci bis ba ñuy def seeni caaxaan islam mayu ko kenn tey nag da ngay gis ahlu sunna yu bari ñuy sàgganee mbiru pas-pas ci biir yooyu loolu du caaxaan mbokk yi gis nga bidaa moo gën a dangereux mooy yàlla bidaa moo gën a bon naan sàngara bidaa moo gën a bon njaaloo bidaa moo gën a bon agressé ndax kiy agressé kiy njaaloo kiy naan sàngara moom xam na ni lii baaxut man di kat boo waxal ci nit ñi daanaan non man kay ñaanal ma bàyyi ko kon reconnaître na ni bàkkaar la mais baaxut agresseur boo dajal danaa man kay vraiment lii neexuma bëgg naa ko bàyyi kon koo dajal ci ñuy def bàkkaar même bu dee njaalookat bi da lay wax ni man neexuma mais fan nga gisee ahlu bidaa bu naan bidaa bi neexuma déedéet toujours day ñaan yàlla sax ci waaw parce que jàppul ni ci lu bon la nekk ndax li mu nekk li mu nuróog diine loolu moo tax mu jàpp ne lu baax la kon yow mi dund sunna borom bi nee na royal Ibrahim ci caaxaankat bu nangoo ay caaxaanam ne du ko bàyyi yow yaa ko war a ba yombut nag neexut mais ay texte alquran la ndax yàlla moo nañu kat roy leen Ibrahim moo ki nitam bëriwuñ matuñu juróom-ñaar tere nit ñi mbon nit ñi bañ ña ko bàyyiwuñ ni Ibrahim ne leen inni buraa'u minkum inna man ak sama mbooloo si man ak sama jabar ak Luut sama doom yi mag ak ñett ñi ma gëm inna buraa'u minkum xam nga lu ñuy bañ boo dëkkee ay def ko tu bàkkaar su mbugal di ñëw da nga ciy bokk soo nekkee def ko tu bidaa jépp bi leen yàlla jépp yow da nga ciy bokk kon mënoo koo laaj te yawmal qiyaam li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni kenn ku nekk ci nit ñi am nga lu la doy kenn du négocier loolu sunna du négocier loolu tey ngay gis ahlu sunna buy négocier kurus di ko négocier pour moom moyen la dara nekku ci fekk wallahi ummatu muhammad xamuñ ko yonent bi xamu ko sahaaba yi xamuñ soo waxee nag ñu gis ni da ngaa taral da ngaa diisal fekk déedéet yonent bi daf ñoo waxoon wuute lii nag caaxaankat yi kon waruñoo bokk moom yonent biñ ko laajee ci nan la ñuy tasabee buñ jullee
daf ñoo wax ne jigéen ñi la ko waxoon ay jigéen la doon defal formation di leen jàngal jigéen ñi ne ko waaw yonent bi bu ñu jullee ba pare bëgg a sàbbal tudd yàlla bëgg a tasab nan lañu koy defee yonent bi ne leen wa aqudna bil anamil wa aqudna bil anamil fas leen seeni baaraam tàllal wa aqudna bil anamil lu mu ci teg hunna mas'ulatun wa mustantaqat seen baaraam yii ñoom la yàllay laaj yowmal qiyaam ci wird lan nga doon tasadee xanaa doo ñëw indi kurus ne ko yàlla lii laa doon tasadee yàlla la gën a xam su dee da ngaa bëgg tudd yàlla lu bare bari jaroo xam ñaata la yàlla ni nga koy defal xam na ko yàlla ordinateur am du paan ay machine am duñu paan amut lenn luy am lu dul borom bi tënk na ko fi kitaab kon yow nga xam ñaata nga sàbbal yàlla amut solo sàbbal naa junni yoon sàbbal naa ñetti junni yoon loolu kenn laaju la ko li ñu soxla rek mooy sàbbalal yàlla boo ko defoon juróom-ñeenti millions nga yoon xamoo ko it yowmal qiyaam boo dekkee yàlla ne la lii nga sàbbaloon ni mu toll kon moo tax kenn forcé wu la ci nga yore kurus di sàbbal yàlla ay junni yoon jëm kaw sàbbal bi na tege fi ko yonent bi doon defee ni mu ko doon defee moo tax Ibrahim génn ci ay nitam inna buraa'u minkum wa mimma ta'budun dañ nañ ci yéen dañ nañ ci li ngeen di def waaw léegi nag lu mu ci def kafarna bikum ñun weddi nañu leen ndax kuy def caaxaan boo ko weddiwul da nga koo dimbale teg ci nag wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagda Ibrahim nag ni léegi tàmbale na jot na nag sama diggante gi yéen non moo fi nekk parce que bi ngeen jullit man jullit laa te jullit mënta jëflanteeg ay yéefar kon wa bada baynana wa baynakumul adawatu wal bagda mënuñu ànd kon dogoo am na te loolu xam nga lan la abadan allahu akbar abadan bàyyante naag yéen bu Ibrahima ne woon abadan rek yem ca mu ëpp waaye mu indi xarfu gaaya xatta abadan dogoo naa leen moo tax sa jabar bu dee def bidaa am nga droit nga gàddaay ko su dee def bàkkaar am nga droit nga gàddaay ko waaye bi gën a oyof nag mooy def bàkkaar mais bidaa moom mën na yàgg Ibrahima ne wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan ba faw ne xatta tuminu billahi wahda xanaa ngeen dellu ginnaaw de wala ku dellu ci ginnaaw ci yéen ma dellu ginnaaw yéen ñi nekkoon ci kéefër ku génn ñëw léegi sama mbokk nga yéen ñi nekkoon ci bidaa ku génn ñëw léegi sama mbokk nga moo tax mu ne xatta moo tax boo déggee léeg-léeg olof day wax ju yàqu yaa xëy yéen amagu leen doole def leen ndànk affaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti at yi mu daawa xoolal ñetti at la def ak daawa bi sirr di woo par kenn di woote ñu leen di dóor di leen def lu nekk ñuy muñ lan moo tax su seddoon masla diine bi du jàll mënul jàll loolu moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mu nekkoon ba mu jeexee lu ko yàlla wax fasda bima tu'mar lu mu ci def wa a'rid mu ngoog fasda bima tu'mar wa a'rid an al-mushrikin véhiculer message bi wax ko nu ko ñëpp dégg ku bokkaale wan ko ginnaaw dogal ak moom comme ni Ibrahim defoon wa a'rid an al-mushrikin dogog moom yonent bi commencé dogog ñoom te ay baayam la ay bàjjanam ay rakki magam ay doomi magam ñooñu la yonent bi bàyyanteeg ñoom mbokk yi bidaa kenn du ko négocier moo tax borom bi ne illa qawla Ibrahima li abi mi ngi fàttali ummatu Muhammad ndax am na ci ñu nar a juum te loolu lan moo tax bi mu ne illa qawla Ibrahima xam nga Ibrahima bi ko papam ne wax jur nii maliya
Ibrahim daf ko ne salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiya. papa maa ngi lay ñaanal jàmm dinaa ñaan yàlla mu jéggal la ndax xamoo. wax boobu mu waxoon jullit ñi nag tàmbale di ñaanal yëfër di ñaanal yëfër. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaayam ci islam la dund walla ci islam la dee. yaayu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kañ la gaañu bi Muhammad amee 6 ans. papaam kañ la gaañu bi ko yaayam ëmbee 3 mois. papaam ndax jullit la déedéet. yaayam ndax dee na ca islam déedéet. waaw ñooñu yonent bi bëgg ñaanal yaayam jullit ñi commencé di ñaanal ñi di jullit loolu dañuy dal léeg-léeg nga dégg ku dee koo xam ne kéefër la ci la dee ab chrétien wala juif wala ku dee ci leneen nga yàlla na ko yàlla yërëm islam ne la c'est pas normal ku dee ci yéefër kenn du la ñaanal yërëm na ndax mënoo ko am. ku dee ci diine bu dul islam kenn warulaa ñaanal loolu du soxor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Muhammad mi yàlla yónni mu ëpp la yërmande gën laa baax gën laa bëgg àjjana gën a bëgg nit ñi dugg àjjana ba ñu tuddee ko rahmatan lil alamin ba yàlla tuddee ko raufun rahim. kon loo baax baax loo am am yërmande Muhammad moo la ëpp yërmande waaw wala déet. Muhammad nee na laa yasmau bi ahadun min hadihi al umma yahudiyun aw nasraniyun fa yamuutu yawma yamuut wa lam yu'min bima ursiltu bihi illa kaana min ashaabi nnaar. moo la ëpp yërmande. yonent bi nee na sama xeet vraiment yonent bi nee na sama xeet kenn du dee ci sama xeet man te fekk chrétien nga dee ci wala nga nekk juif te bi ngay dee d'accord nañ ni da ngaa dee ci christianisme wala da nga dee ci judaïsme lu dul ni boo dee safara nga jëm. yonent bi day soxorul waaye moo ko wax. am na loo xamante ne kenn mënu ko négocier ndax lan la ay texte la yu leer nañ. su dee nag yow da ngaa baax ba bëgg maslaa ba bëgg leen a ñaanal ba bëgg ni ñoom nangam nangam lañ boo gënee baax yàlla xayru boo gënee baax Muhammad xayru mais lii mooy texte yi leer nañ. kenn terewu la nag nga am xaritu yéefar mën nga am xaritu yéefar mën ngeen nekk dëkkaloo mën ngeen séq jàmm ndax en tant que nit da ngeen a war a séq jàmm da ngeen ko war a séq. lu des nag ci mbirum diine bu defee ku nekk day taxaw côtéem mën ngeen a séq lépp nag mën ngeen a séq xaalis mën ngeen a séq société mën ngeen a séq liggéey lu bari mais bu dara defee lu dul diine yow jullit bi boo dee moom amul droit ñaanal la ndax ñaanam du nangu moom it bu dee yow amoo droit nga ñaanal ko su deelee amoo droit nga ñaanal ko même bu deelee moom da nga koy jaale mais doo ko ñaanal. jaale ku dul jullit mooy waar ko boo ñëwee ne ko inna lillahi ma axada wa lahu ma aata. dëkkandoo kii de wax dëgg yàlla de moom mooy def lu ko neex yàllaa ko bindoon rey na ko muñ leen foofu nga war a yem mais bul wax mukk yàlla na ko yàlla jéggal moom koy moom ku baaxoon la yàlla na ko yàlla nangam boo ko defee merloo nga yàlla de boo bëggee lu neex nit ba merloo yàlla def nga musiba bu rëy. lii mooy suñu diine moo dàq toléré mais am na foo xam ne du fa àgg. borom bi ne moytu leen yonent bi bëgg a ñaanal yaayam aaya bii wàcc mu tax waaw wa ma kaana lin nabi walladina maahu an yastaxfiru mushrikin. yàlla nee na daganut yellul ñeel la yow Muhammad ak jullit ñi ñuy jéggalul yàlla yéefar ku dee ci kéefar kenn du la jéggalul yàlla. kon loolu la ñu yàlla wax na ngeen ko royee ci Ibrahim mbooloo la bëreegut ñeme mooy jullit daa war a ñeme parce que boo dundee àjjana nga bëgg boo dee àjjana nga bëgg
boo négocier ba dund fii lu mu neex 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 àjjana nga bëgg. kon loolu moom ça ne se négocie pas kenn du ko négocier dañ lay leeral ne ñëwal ci l'islam mooy dëgg de ndax islam dafay fekk diine yee raaf leen. kon jullit ñi borom bi nee na roy leen yonent yàlla Ibrahim dafa waxoon de jéggalul papaam comme nag waxoon na ko dana ko def waaye jéggal ga du sotti. mbokk yi yonent yàlla Ibrahim gis nañ ci moom dëggu waaye gis nañ ci moom fit weesuwul matu leen juróom benn nit ngeen di tëkku ay millions ngi nit dëkkub lëmm ñépp nekk yéefar yéen ngeen tëkku leen fa la fit yem. dëggu mi ngi yem ci li nga nekk nga gëm ko ku mu neex ku mu naqari. moo tax borom bi ne ñu kon roy leen Ibrahim. loolu nag Ibrahim lu ñuy roy ci moom mooy yëg leen yàlla ne wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawcidatin wacdaha iyaah fa lamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu inna Ibrahima la halimun la awwaahun halim. borom bi nee na jéggalu yàlla Ibrahim nekkut lu dul rek ne da koo waxoon ne dana jéggalul baayam comme wax na ko il faut mu def ko waaye ba mu ko leeree ne baayam yéefar la léegi jéggalatu ko yàlla. nettali woon naa leen qissa yonent yàlla Ibrahim ak papaam yawmal qiyaam bu nit ñi dekkee ñëw na ci xadiisu Abi Hurayra nee na bu nit ñi dekkee baayu Ibrahim day dekki karaw gi poussière yére yi fënd mu nuroog dox boobu. nee na bu mu dekkee rek Ibrahim ne ko papa alam aqul laka la taasini xanaa waxuma la woon baay bu ma moy. yonent bi ne na papaam tontu ko ne ko fal yawma la aasika tey moom doom lu la neex waxal tey moom mënuma dellu ginnaaw tey moom dinaa la topp. xoolal bi ko Ibrahima naan papa topp ma mu bañ ba dee gis vérité bëgg a dellu ginnaaw. te dellu ginnaaw yawmal qiyaam ndax dina jëriñ déedéet mu ne ko tey doom dinaa la nangul. Ibrahim yaramam daw. Ibrahim ne yaa rabbi innaka wa'adtani an la tuxziyani yawma yub'asuun. ay yàlla yaa ma ne woon dooma toroxal de bis pénc. waaw yàlla ko waxoon. léegi nag Ibrahim nag ne yàlla ban toroxal moo gën a rëy jël baayu jàmbur di ko dugal safara. torox fa la yem. allahu akbar. fa yaqulu allahu taala li Ibrahim ya Ibrahima inni xaramtu aljannata ala alkafirin. yàlla ne Ibrahim mu ne mu ne ko dama araamal àjjana ci yéefar mënta dugg àjjana yal na ci yàlla musal. Ibrahim rangoon yi bëgg a tuuru wax na li mu wax yàlla tontu na ko. ñu ne ko Ibrahim xoola sa suufu tànk ndeke papaam soppi nañ ko mbëtt. allahu akbar. mbëtt bii ci àll yi di lekk gerte di dugg ci pax yi pulaari naan ko undo soppi nañ ko mbëtt. papa Ibrahim yawmal qiyaam mu dekki taxaw di wax ak Ibrahim di ko xool fi muy wax ak yàlla papaam nekk na mbëtt ci suufam ne nem te lim lool. ñu ne Ibrahim mu ne naam. ñu ne ko xoola sa suufu tànk. Ibrahim na nii rek gis baayam nekk mbëtt mu ñaaw tilim xeeñ xun malaaka yi jàpp ci geen bi yëkkati ba Ibrahim gis ko ñu ne ko pour ndux biir jahannam. allahu akbar. xalilullah la ñu def noonu papam yonent yàlla Ibrahim nga xam ni yàlla nag ni yonent bi an ittabi millata abika Ibrahim. yow Muhammad toppal sa yoonu wayjur. ñu ne ko kan mu ne Ibrahim. mbokk yonent yàlla Ibrahim nekk deuxième personnalité ci ulul azm nekk xaritu yàlla. yonent yàlla nekk xaritu yàlla bokk na ci xaritoo boobu yàlla da ko ne
liir yi ku dee ci jullit yaa leen di yar àjjana. xoolal ma teraanga boobu ni mu dee tey papaam Ibrahim mënta ràmm papaam mënu ko mënta dimbale papaam xikma boobu luñ ciy déggee lan lañu mën a déggee ci loolu defe naa kenn ku nekk am nga ci déggin bu leer. ab yonent taxaw ñu toroxal baayam ci kanamam mu am lu ko metti te munu ci dara na nga yëg ni kullu nafsin bima kasabat rahina. borom bi nee na kenn ku nekk yaay responsable ci tes actes yi ngay def yaay la responsable de. kenn du la àttee sa papa kenn du la àttee sa yaay kenn du la àttee sa sëriñ. loo def yaa ko def yow la ñuy jugé. kenn du sàcc ñu xam ne yow la téye sa papa di ko jugé amul fen. kenn du tooñ ñu xam ne yow la jàpp sa rakk di ko jugé amul fen. yàlla ku maandu la. wa ma rabbuka bi dallamin lil abid. yàlla nee na du ma tooñ. wala taziru waadiratun wizra uxra. kenn du yenu bakkaaru kenn. kon lu waay def xam nga majeur nga mag nga borom bi nee na la kullu nafsin bima kasabat rahina. deretu téegal du mooy lupp loo rendi sa loxo lay naaj. suñ la nee jaamul yàlla nga bañ sa problème la. bis dana ñëw da nga xam ne jaamu yàlla mooy dëgg. ban bis la bis boo tëddee ci lalu dee mu leer la ni da nga dee munoo ci dara wa zanna annahu lfiraq. yow mi tëdd xam nga ni di nga dee. docteur bi ñëw xool non bu docteur bi waxee it nga yëngal sa bopp xam na ne waxul dëgg. sëriñ bi ñëw jox leen ko garab nangam yàlla nee na yéen a fi nekk naan jógal waaye moom mi tëdd leer na ko ni wa zanna annahu lfiraq. leer na ko ni tey day dem de moom xam na ko yéen a ko xamul mais moom mi tëdd xam na ni day dem wa zanna annahu lfiraq. waltafati saaqu bisaaq ila rabbika yawma idin almasaq. xam na ko de. loo defoon ci li bon ministre nga da ngaa opposé woon loi yàlla yi wa zanna annahu alfiraq. président nga li yàlla ni nañ ko def nga ni buñ ko def wa zanna annahu alfiraq. ñëpp responsable société nga directeur société nga. France moo la digal li ngay def. Europe moo la ko digal. ci dund bu gàtt gii lu la neex nga def nga foog ni yaa moom adduna nga foog ni yow yaay yàlla nga foog ni alal mën na lu ne. tey wa zanna annahu alfiraq. yow xam nga ni da nga dee. te billahi fi nga jaaxaan keroog yëg nga ni sëriñ bi la dugaloon ci musiba yi yëgu ko sax. sëriñ bi taxoon ngay def lu la neex yëgu ko. ki taxoon nga sàgganee julli yëgu ko. ki taxoon nga sàgganee woor yëgu ko. ki nga ni woon yaa may rammu yëgu ko. ki nga ni woon yaay sama sëriñ tey ak ëllëg yëgu ko. waaye yow yëg nga wa zanna annahu alfiraq. moo tax Ali ibn Abi Talib nee na annaasu niyaam iza ma tustayqazu. nee na da ngeen di nelaw de waaye ku dee yeewu. da ngeen di nelaw. koo ne baal bokkaale imam dafa tàng waxam dafa diis dafa nangam déedéet waxu yàlla dara diisu ci. xam nga kañ la diis di am bis ba nit naree caay-caay la diis am. caay-caay mooy diis mais lii nga def caay-caay la wax ji du lu diis. kon kullu nafsin bima kasabat rahina. mbokk yi xool leen ñii rendil ku dul yàlla ñii waat ci ku dul yàlla ñi ne am nañu sëriñ yu leen di ramm ñi ne am nañ ñu ñu yaakaar tey ak ëllëg ñii ne seen sëriñ moo moom ajjana ñii ne seen kilifa ñoo moom safara ñii ne ku ànd ak ñun kawsara ngay naan wax ji bëri lool tey mu ngoog borom bi nee na qul ud'u alladina zaamtum min dunihi fala yamlikuuna kashfa durri ankum wala tahwila. ñi ngeen yaakaaroon wóor leen ne ndax mën nañ leen dindil benn mbir déedéet. ulaika yad'uun yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab. ñi ngeen doon woo naan yaa ko yar yéen a ma nangam
ku mën tey xam nañ ni yàlla rek moom mbokk yi inna al masuliya inda allah fardiya gis nga responsable suñu responsable yow ma koy am kenn ku nekk sa bos nga géré woo bu kenn ku ci nekk loolu nag góorgóorlu ci bul yaakaar kenn ku dul sa borom bul topp kenn ku dul muhammad bul xool lenn lu dul alquran bul jëfee lenn lu dul diine mbokk yi tey yontu yàlla ibrahima ngi taxaw ñu toroxal pàppam yow nga nekk simple taalibe nga ni ëllëg sëriñ bi dina mu yóbbu ibrahim bu amoon moom sëriñ suñuy tudd fii ku gën a ngande ah yontu yàlla ibrahim ak sëriñ yi ko ëpp doole ibrahim ci ulul azmi la bokk ibrahim lu mu ñaan yàlla may ko tey mu taxaw ñu soppi papam mbëtt ndax papam yéefar la woon yow nga nekk taalibe bokkoog sëriñ bi dara defoo dara nga ne gënal dugal àjjana question baa ngi foofu ku mu ne xalaat ci waxuñu fi dara lu ëpp caaxaan daal ku ko def gis danañ ci mbokk yi ibrahim continuer di woote jëm fan ay nitam jëm fan ci borom dëkk bi le président muy Namrus war koo waar gis nga président war nañ koo waar ndax nit la li ñuy bañ mooy ku ko ñàkkee teggin loolu xel nanguwu ko waaye nañ ko ni président ragalal yàlla benn wax bu ëpp newu ci nit la comme nit ñi président la mais yàllaa ko jox mais fàttali ko yàlla mbokk yi ibrahim borom bi nañu ñëw leen ngeen jàngat dund ibrahim ñu ne ko yàlla mu ne ibrahima bàyyi na ay mbokkam bàyyi dëkkam léegi mi ngi woo président mi ngi woo nit ñi benn par benn ibrahim lan lay woote bàyyi leen li ngeen di jaamu ñëw leen ci yàlla allahu akbar bàyyi leen xërëm yi ñëw leen topp yàlla ibrahim mi ngi saxal tawxid boo ko amee da ngay libre boo amee wéetal yàlla doo takk gàllaaj doo yaakaar kenn koy ñaan allah loolu la ibrahim commencé di instauré borom bi na yonente bi watlu alayhim naba ibrahim id qala li abihi wa qawmihi ma taabudun qalu nacbudu asnaman fa nadallu laha caakifin qala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yadurruun qalu bal wajadna aabaa'ana kadhalika yafcaluun qala afara'aytum ma kuntum tacbuduun antum wa aabaa'ukum alaqdamuun fa innahum caduwwun lii illa rabba alcaalamin alladi xalaqani fa huwa yahdin walladi huwa yutcimuni wa yasqin wa ida maridtu fa huwa yashfin allahu akbar walladi yumituni summa yuhyin allah mbokki alquran moom fasaha moo tax yonent yàlla ibrahim moom mooy imaamul muwahhidin lii mu def ku ko defoon ci ñun da ngay def lu miracle borom bi ne yonent bi jëlal texte bi jàngal ko sa xeet ndax texte bi ka texte bu am solo la nañu leen ko leeralal ñu xam ni mu demee ndax ñu topp ibrahim mu ne yonent bi jàngal leen solo sa baay ibrahim yàlla ni yonent bi xoola ibrahim ba mu waxee papaam ak ay nitam première question ma taabudun tey koo wax ni koo yaakaar du la tuddal yàlla koy jaamu mën na laa wax yàlla mais du la tuddal yàlla mais ibrahim dafa njëkk a posé question waaw ma taabudun te gis na li ñuy jaamu mais pourquoi mu laaj ngir delloo si xel yi ma taabudun gaa yi tontu ko qaalu nacbudu asnaaman fa nadalu llaha aakifin waxuñu ko nacbudu llaha waxuñ ko nuwaxidu llaha waxuñ ko natawakkalu ala allah mais dañ ko ni nacbudu asnaaman fa nadalu laha aakifin ñu ko hé ibrahim ñun ay xërëm la ñuy jaamu te dañu fi yendu buuf fi nag kii di raay kii di suy kii di diw loolu daal fa nazallu laha aakifin ñu sax fi rek di jaamu xërëm
Ibrahim deuxième question ban la hal yasma'unakum iz tad'un Ibrahim gis na yàlla yi bant bu ñu yett la ciment bu ñu tabax la bët yi dafa ni fàng du gis nopp yi dafa rëy du dégg làmmiñ bi génn mënta wax Ibrahim bëgg seen xel del si mu ne la waaw hal yasma'unakum iz tad'un yéen da ngeen di ñaan toujours tàllal loxo di ñaan su ngeen leen ñaanee ndax ñii dinañ dégg allahu akbar muy question bu am solo bu pertinente hal yasma'unakum iz tad'un ndax danañ leen dégg nga ne waaw kii de moom naka nga mën a nekkee Dakar sa sëriñ nekk ci dëkk bu kenn xamul fu mu taw boo ko doon dem di nga paas ci oto yi 6 000 francs nga toog fii sëriñ diw moom kay jabar ji am na doom loo may dimbalee hal yasma'uka question bi loolu tekki tey jii ñu ngi koy def Dakar nit day toog fi sëñ bi kay jaaxle naa de sëñ bi nangam hal yasma'uka boo ko waxee ñu ne Dakar yow alquran la ko jàngale nit dana taxaw waajuram dee sëriñ bi sama baay dee na ram ko de yow laa ko jox nit dee kilifa ñemee taxaw ne jox naa ko diw mu jox ko diw mu fekke naa ko nekkal naa ko ay yoon xoole mu lii benn dof kissa bu am solo dama koy faral di nettali benn waaye dafa ñëw ci bàmmeelu benn sëriñ taxaw naa ko sëriñ bi soxna si daa am doom de amaguma li ma ngéntee yàkkamti naa nga ñëw de da nga daan ñëw dof bu dégg li muy wax di ko xool ba ci yàgg ñëw ne ko waa ji ne ko naam mu ne ko sëriñ bi daa am ku accidenté ñu woo ko moom la dem jëli bu paree dina la wuyu mu ne ko yow yaa dof mu ne ko yow ku la gën a dof yow mi ñaan ko dee xool mi ngi taxaw ci bàmmeelu sëriñ bi naa ko soxna si kay am na doom léegi kay dama daan dimbale maa ngi kii ngeen lu ma ngéntee nangam dof beegi yaramu neen ki ñu jàppee dof ndeke keroog du dof ki ne nit la moo dof bi ñëw di ko jàngal mu mel ni yàlla yónni dof bi mu nekk malaaka di ko jàngal te ko sëriñ bi daa am ko accidenté yoonu Cees daa am ko ko woosu léegi dafa dem pour dimbale ko ñëwaat waaw dina ko waaye yow xanaa dangaa dof mu ne ko ku la gën a dof yow mi ñaan ku dee boo gëmee ni mën na laa may war ngaa gëm ni dekki na dimbale di ki dee Cees suñuy papa suñuy yaay suñuy maam yépp masala bii da leen di réer te gisuñu ku leen ko leeralal ba nu xam ni mu waroon a leere mooy deuxième question Ibrahim hal yasma'unakum id tad'un ñi ngi taxaw waaw bu ngeen leen ñaanee ndax dinañ wuyi aw yanfa'unakum aw yadurrun ndax ñii mën nañ leen a lor wala ñu jëriñ leen question ngoog de ku mënta tontu nooy def ñëpp jàpp seen lor na bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun ñun kay Ibrahim xam nañ ni sax ñii duñu dégg xam nañ ni sax duñu gis waaye nag dana fekkoon suñuy papa di ko def rek ñun doomu muñ ci dugal léeg-léeg nga laaj nit tariqa bi nga bokk lu ci dugal mu la sama baay ci la nekkoon sama yaay ci la nekkoon yow daal boo juddoo ci nangam rek nangam dem nañ ko ba léegi jigéen rek la ñu may sens jigéen daal lañ ñi boo sëyee ki di sa jëkkër bu nekkul nangam doo ko doon jigéen doo nga am sens côté boobu mais daal papa moom mën a osé ne la doom lan moo tax nga bàyyi sama yoon man lii laa mos a gëm déedéet gaa yi tontu Ibrahim ne ko bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun ñun daal dañoo fekkoon suñuy bàyyi ñu koy def ñun ñu def ko waaye ndaw ñun suñuy bàyyi laaxu daqaar lañ daan lekk ndax ñun dinañ ko lekk suñuy bàyyi néegu ñax la ñu dëkkoon ndax ñun dëkk nañ ci néegu ñax ñun ku nekk daa tabax peinture étage yore oto sa papa mbaam la daan war lu tax doo ko war inna wajadna abaana kadhalika lu tax defoo ko yow ci wàllu adduna royoo sa baay wàllu diine ngay roy sa baay caay moo la jàpp xam nga li biir saay la jàpp wàllu adduna royoo ci sa baay dara sa baay daan sol yére mu xotti ko yow costume ngay sol da ngay milanu da ngay def lu la neex parce que moyen am na mënoo woon wax ne sama papa laay topp ci lépp lu tax toppoo ko ci lu waay def yaa ko tay waaw kullu mri'in bima kasabat rahina Ibrahima nag comme tontu laaj na leen deux questions mënuñ koo tontu Ibrahima borom bi ne qaala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al aqdamun mu ne gis ngeen li ngeen di jaamu nii yéen ak seeni maam kaay leen ma wax leen de innahum aduwwun lii illa rabbal alamin ñii ñëpp nee ngeen dañuy lore
samay noon lañ man yàlla rek lay jaam gaa yi xool ko bët mu nekk mu leen di wax ki muy jaamu mooy kan Ibrahim ngan di professeur la waaw mu leen man ki may jaamu alladi xalaqani fa huwa yahdina ki ma bind moo may jubal ñëpp taxaw ah ku leen bind ñoom it xam nañ ko dañ koo bañ Ibrahim osé wax ko ne alladi xalaqani fa huwa yahdin ki ma bind kookoo may jubal walladi huwa yutimuni wa yasqin kooku moo may jox ma lekk su ma maree moo may may ma naan ndax déeg yi moo fi indi ndox lekk yi ñu lekk ci garab yi moo ko fi indi ku bay sa tool moom nga yaakaar ku uti moom nga yaakaar man kooku moo may dundal teg ci nag wa ida maridtu fa huwa yasqin su ma feebaree yàlla moomu moo may faj bu mujj bi ngeen bañ a dégg nag mu ngoog walladi yumituni summa yuhyin moo may rey moo may dundal ñépp ne teg mu teg ke neen walladi atma'u an yaxfira li xati'ati yawma ddin kooku rek laa bëgg mu jéggal ma samay bàkkaar bis pénc mais du sëriñ si mënuñu maa jéggal du xërëm yi mënaluñ ma dara ndax mënaluñ seen bopp tus teg ca rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ak atte yàlla yan nag ma boole ñu baax ña waj'al li lisaana sidqin fil axirin yàlla defal ma làmmiñ bu dëgg ñemee wax dëgg keroog bu dëgg jafee yàlla naa ko ñemee wax keroog bi nit ñi noppee ragal ko wax yàlla naa ko ñemee wax yow yàlla ba pare ne ko waj'al ni min warasati jannati naim yàlla maa ngi lay ñaan nga boole ma ci ñuy doon àjjana yàlla nañ ko yàlla defal mu teg ca waxfir li abi innahu kaana min ad-dallin yàlla maa ngi lay ñaan jéggalal sam papa dafa réer wala tuxzini yawma yub'athun ay yàlla bu ma toroxal gis ngeen torox bi xam nga kon du ma ko firiwaat borom bi nag ne inna ibrahima kaana umma ibrahim day représenté peuple lan moo tax peuple lëmm ñëpp weddi yàlla yow kenn nga ñemee taxaw dagg seen teg ñoom di leen wan yàlla di leen leeral ak li ci am ci ay danger mën nañ laa tëj kaso mën nañ laa rey mën nañ laa sànni ci safara mën nañ laa naan la poson lu ne mën nañ ko Ibrahim taxaw nangu loolu yàlla ne Ibrahim yow seul da ngay représenter un peuple da nga koy représenter parce que da nga sacrifier sa dund pour wax li ma bëgg man yàlla dinaa la defal teraanga yàlla nañ ko yàlla defal leen ko mbokk yi diine dëggu yàlla la dëgg moom nañu osé rek ci wax ko dëgg am na teggin ba pare kenn du wax dëgg dañ koy utal teggin dëgg am na teggin ba pare xëy na nit ñi ñoo dëng ba nanguñu dégg lu baax waaye yàlla nañu yàlla may jeexul fi may jeexalee mooy yàlla bi mu ne inna ibrahima kaana umma allahu akbar mu ne ibrahima day ab peuple la gis nga peuple boobu moom la ibrahima représenté ba ci suñu xeet suñu tur bi kan moo ñu ko jox islam moo ñu ko tuddee huwa sammakum muslimina min qablu fi hada yonent yu bëri jaar nañ fi mais yàlla gis ni ummatu muhammad ki leen arrangé mooy ibrahim mu ne yonent bi jëlal diine ibrahim moo leen tuddee jullit wa sammakum muslimina min qablu wa fi hada kon mbokk yi ibrahim li mu liggéey yàlla nañu yàlla may ñu liggéey lu ko jege mënuñoo am lu ko kii mais wala ñu am lu ko nuru yàlla nañu yàlla jéggal insha allah ba dars bii di ñëw ñu ñëw ci ma hadihi tamasilu allati antum laha aakifun salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh